man da dama jommi ci sama aduna ñun ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké lool te mësuñ koo teg bët ndaw lu metti ndaw lu yàgg ndaw lu doy waar fukki at ak juróom bam fi bàyyeekoog léegi 180 mois ba fi Serigne Saliou Mbacké bàyyeekoog léegi 720 semaines ba fi Serigne Saliou Mbacké bàyyeekoog léegi 450 jours ba fi Serigne Saliou Mbacké bàyyeekoog léegi ñun ñu ko mësta gis te bëgg ko bam jaral ñu jooy ñun fuñ jëm fan lañ koy waxee ak kan moo ñuy defal moo tax jooy nañu ba lab ci suñu biir ronqañ waaye yàlla suñu borom moo jëfandikoo kulli nafsin say xatil mawteem ja Serigne Saliou Mbacké romb ñu dem yóbbulu walis yóbbulu sàkk kurusam nga dañ koo nangu ca ay loxoom dem ba ca penk jumaa ja ñu dajji karo ya waqi kan ma jël sama sang dugal ca biir jël suuf mërmëral ci kawam romb koy wëy aduna boo doon jabar fase naa la tey billah